jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info. li ñëw fan yi ci wàllu héritage bi. fan yi ñu dégg fii jaxasoo bu xaw a metti ci diggante ñaari wàll yi ba léegi. sëñ Bass lan moo ci sa jéego ba léegi parce que tam. sëñ Bass Bamba Xéwal tam nañ waxante dëgg. parce que war nga ci dox jéego comme yow jéego nga yow yaa ngi dox jéego mënoo dox fale jéego rek beneen jéego bi doxoo ko ba léegi day lay. héritage moo amul. dégguma de. maanaam héritage mooy mirage. waaw Serigne Béthio daan mirage boppam laata muy dem. mais loolu la ñu wax de. non loolu am. ku dem seen dama ne ku dem fekk sa morom yaa ko tey. nga teg ko fan. non kii nga xam ne mooy ndeyu mbi gi. mais gisoo fan yi coow bi ci wàllu. mais coow day jeex coow Sénégal dëkk droit la. waaw Sénégal dëkk droit la dootoo dégg coow. da nga ci am lu wér. non dootoo dégg xam naa ci lu wér dootoo dégg coow Sénégal dëkk yoon la te Macky Sall ko am fula la. procureur yi juge yi. waaw ñu am fula lañ. xam nga. d'accord amul kii amul kaa. ku tegul ci yoon ñu teg la ci yoon. d'accord yaa ngi dégg. d'accord Serigne Béthio laata muy dem ku ci nekk dalaa jox sa wàll. def ko sa tur ak say turu doom def ko titre foncier ku nekk la mu la jox ñii da leen a tibbal xam nga. ndax gërëm na leen ñii da leen a cofal ndax gërëmu leen. waaw moom moo ko wax Serigne Béthio. moom nee na am na ay doom yoo xam ne. waaw moom Serigne Béthio nee na maa ko dem nan dugg ci internet bi nee na man am naa ay doom yoo xam ne gëmunu ma. waaw. Serigne Béthio moo ko wax am na ay doom yoo xam ne gëmunu ko. alors maa ngi koy soog a dégg de sëñ Bass. dugal ci internet bi nga xool man maa ngi vidéo yi soo bëggee ma yónnee la ko. nee naa la lu. mais li ngay wax dafa kawe. parce que Serigne Touba lu xoolal te sëñ Mountakha. waaw nee naa la xam nga ñu bëri dañ naan soxna Inde Diallo. waaw da koy may xaalis. ah mais maa ngi doon ñëw maa ngi naan la ci xaalis boobu jiitu boobu yàgg fa laa doon jëm. maa ngi ñëw mais du wax sax mbirum xaalis. mais li nga nekk ñu bëri nañu jàpp ne yow avocat nga quoi avocat. avocat laa nag. avocat nga quoi. avocat yàlla la avocat Seydina Mohamed la avocat avocat l'islam la. avocat sénégalais yi la. non sooy wax ci moom doo am sa wom. non ñëpp dama ne. booy wax ci jëm soxna est-ce que seetaan nga sama vidéo bi ma def ci tey soos. maa ngi ñëw foofu yëpp maa ngi fa doon jëm. maa ngi fay jëm. waaw maa ngi fay jëm. donc yow dama la pare. waaw ci côté yi nga xam ne dama gis tout le temps. loolu laaj ma tontu la. dama gis tout le temps. sa attaque ni ngay attaqué. non du ma attaqué xam nga nit dañ koy gisee attaque xam nga attaque mooy Gambie dal ci kaw Sénégal wala Sénégal dal ci kaw Gambie wala nga jóg fekk nit doxi soxlaam defu la dara nga dal ci kawam. waaw xam nga loolu ay agression ay attaque lii xam la. waaw man dama lay wax dëgg. ñëpp àdduna bépp xam ne dëgg la xam nga. waaw léegi nag pare naa ci ñoom. d'accord gars yi commentaire. waaw di saagal lu ñu def fii. waaw ma leen man su ma ñëwee di dama ko wax ma ne bul àggale man du ma déglu. d'accord soo ñëwee daal karma. waaw sëñ Bass foofu sax balaa may daaneel sax may daaneel foofu léegi ci diggante wàllu kër gi. gis nañ sincèrement que am na divisé wu na. yow sa tànk li may laaj ba léegi ndax yaa ngi pare ba léegi. loolu laa bëgg a xam su ma sañoon. waaw su ma sañoon. waaw man su ma nekkoon Serigne Saliou Galta. waaw xam na laay def. nooy def. bu sëriñ bi defee lii mu def nii fa ñu toog di tëju fa laa leen di fekk ñoo toog yéen kat samay waajur ngeen même ñi nga xam ne maa leen mag samay waajur ngeen ndax so ku ci nekk. loolu conseil booy joxe la quoi. conseil dama ne bu doon man la laa wax. ah d'accord bu doon yow d'accord. ma ne leen ku ci nekk fa la sama waajur tegoon dinaa la fa damaa bëgg ñun ñëpp ñu ànd nekk benn. ndax gis naa sama waajur fi mu leen tegoon ndax bu ngeen yéen ñëpp ngeen jàpp ci ñu dem suñu yoonu baay bii bañ a fay maanaam lu suñu baay doon def ñu def ñaaram ndax ñu bëri dañ ne woon Cheikh Béthio bu demee yoon bi day fay bu doon man noonu laay def. moom ngay def ma uuf samay tànk xam nga sëñ Soxna Aïda Diallo am na ñetti doom yàlla na fi yàgg te wër yoo xam ne Serigne Saliou lañ tudd. Serigne Béthio Serigne Saliou leen tudd waaw si Soxna Aïda Diallo bu ñu ko génnee beddi ko léegi doomu Serigne Béthio yooyu nga xam ne Soxna Aïda Diallo moo leen meññ fan nga leen def te pourtant ñooñu àdduna mën naa def ba nekk xalifa Serigne Béthio àdduna mën naa dox ba nekk xalifa Serigne Béthio. ok yaa ngi dégg
boo beddee seen waajur bu jigéen mais beddi nga leen xam nga beddi nga leen kon nag faux départ la dafa am mer gu nu amoon ci seen waajur ni mu téye woon soxna si. mais faux départ si sa wàll yow sa côté. non non parce que yow faux départ waaw dafa ne. waaw est-ce que mos ngaa dégg soxna Aïda Diallo génn benn kàddu wax ba seex bi demee ba léegi. ah kooku laaj naa la ko. non non xam nga léegi dama ne dugal ci internet bi. waaw ndax di nga dégg benn kàddu boo xam ne soxna Aïda Diallo toog na wax ko pourtant lu ne dégg na ko lu ne wax nañ ko dem nañu ba naan Serigne Béthio day dem Inde la dem jël am lu muy def ci café Serigne Béthio li mu yoroon café mënu ko café mënu ko li mu yoroon nii café mënu ko ndax dëgg bu dee dëgg doo ngay dëgg li mu yoroon yëpp mi ngi soxna Aïda Diallo. ah waaye sëñ Bass. barki Serigne Touba waaw non sëñ Bass Bamba xéwal. nan daw ba ci kanam nga xool. non sëñ Bass Bamba dama bëgg wax fa dëgg yàlla. nga décortiquer. parce que décortiquer bi ngay décortiquer. moo ngi dem mais yow ci sa wàll yow ci sa gis-gis. waaw li ma xam nga li ma gis laa xam nga la. yow xam nga sa gis-gis joxe nga ko. waaw waaye benn wàll bi ñu toogee ñoom gisuñu gis-gis boobu. mais bu ndawale ba kanam ñu mën a xam nga la moo di coow li. waaw xam nga dafa am fas yoo xam ne. waaw du ñu sonn parce que bu ñu tàggat defar ko tàmmal ko xam nga. mais kii mais xam nga wàll wi. tamit kilifa la. kàlla la Serigne Saliou Gueule Tapée. waaw kilifa la mais gënu ma nekk kilifa. waaw non maa ngi ñëw. gënu ma kilifa la xam nga kilifa la. waaw waaw donc de fait que tey yow bu fekkee ni dama gis ni yaa ngi dox jéego. normalement que jéego bi yow da nga war a dox jéego bi jusqu'au bout. ba ay. léegi moo ngi ci kee loolu xam nga lan mooy mbir mi mooy wax la dëgg. waaw man xaw ma Serigne Saliou Gueule Tapée xaw ma Serigne Saliou Colobane xaw ma Serigne Saliou Parcelles. da nga dégg man soxna Aïda Diallo laa xam. moom nga xam. moom laa xam ci moom laa yem moom laa xam l'essentiel maa ngi ànd ak moom ñuy liggéeyal Serigne Touba. ok da d'accord nga dégg. waaw ànd boo xam ne nag en distance la fii may waxee yow nii xaw ma numéro soxna Aïda Diallo. xamoo numéro. fii ma waxee nii xaw ma numéro. mais loolu doy na waar de sëñ Bass. fii ma waxee nii ba ma ko gëj a gis ëpp na juróom benn weer. ah bon waaw. te heure boo xëyee yaa ngi wax ci moom. naa ngi koy waaw. defal ma ko Serigne Saliou laa koy defal ndax damaa xam ne. d'accord damaa xam ne jigéen gu mel nii xoolal mbas mi li mu ci def mat na 100 millions ban jigéen a ko def fii Sénégal. mat na. 100 millions. 100 millions. waaw li mu ci def. mais nit ñaa ngi def te yëguñu tam. ah non dama ne jigéen laa wax. waaw non non. non dama ne moom jigéen ban jigéen nga dégg ñu ne def na fi 100 millions. ah mais am na ñoo xam ne ñu ngi def discrètement. waaw non dama discrètement mais discrètement dafa am. non non fii ku fi def gars yi. mais attends mais discrètement dafa am sëñ Bass Bamba xew. ñi fi def milliard wax nañ ko. d'accord ñi fi def 50 millions wax nañ ko. waaw ñi fi def fukki dërëm wax nañ ko. dama ne Sénégal gii moom dégg nga ñi fi def. ah xam nga dafa am loo xam ne jarul xam nga Serigne Mountakha. waaw dafa génne 200 millions joxe. xam nga 200 millions lan la ñun ñëpp joxe kon ndegam man maa joxe ñun ñëpp joxe. waa kay. Jàmm ji info point net informer, éduquer et divertir dans la paix. yow mu bëgg a jot xibaar yu sell te woo waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di jàmm ji info point net.